génnee yow yaay yor coow li fu ne ña nga la fay tontu ci li nga xamante ni bii yow moom nga yëkkati kàddu démb say vidéo di wër réew mi yow laataam bureau ba di génn yaa ngi commencé Facebook fu ne nga bind fa maanaam li nga posté démb ci histoire Facebook daanaka musul am Cheikh Bara nu mu demee noonu. waaw li tax ma def ko nekkul dama dugg ci lu sama yoon nekkul dama nekk di déglu nit ñi di far ay xibaar di ko génne te waruma koo génne yooyu yëpp du nekkul loolu parce que bureau politique bis bu nekk ñi ngi réunion ak Ousmane Sonko may xam ne tey jii réunion bureau politique am na réunion nañ génn nañ sama yoon nekku ci amul benn arafu ma fay bëgg a xam sax la ñuy wax wala ba koy jéem a wax lijjantiwuma ko parce que bokkuma bureau politique li ñuy wax saa bu ma concerné dinaa ko xam su ma concerné wul sama yoon nekku ci te bu ma demoon ba xam ca dara tamit du ma toog fii di ko wax Ousmane Sonko dalal nañu ñun député yi laata muy jàpp le 8 bi waxtaan na ak ñun lam doon waxtaan ak ñun àdduna du dox ba nga dégg ma nettali ko parce que jàpp naa ne ay député la soxla woon wax na leen ko yow doo député soxay bu di député kon du ma ñëw fii di ko waxal kon man ku ràññee laa ku xàmmee laa li may def bureau politique nag vraiment ñoom waruñu maa meree ñoom war nañoo xool ci seen biir ñan lañ war a mere ñu mere leen waaw parce que bu fekkonte ne ñoom dañoo dem palais seet jomaay génn toog na cell man damay jàpp ni ñi dañoo demoon seeti jomaay lañ doon waxtaane c'est secret donc génn nañ noppi nañ kon secret la nañ ci génn jeex na mais dañoo génn génn ak seeni alhamdulilah alhamdulilah sant la alhamdulilah boobu nag li muy signifié ak li xew bokkul te buñ nee alhamdulilah li muy signifié ci nit ñi du dëgg waaw mooy kalimatul xaq uridu bihil baatil maanaam loolu moo tax ma ne alhamdulilah bi warta doon alhamdulilah parce que onze billah yow la war a doon tem onze billah laa bokk man mais Cheikh Bara yow non defal ndànk rek parce que affaire bi jékki-jékki wut tàmbali ci alhamdulilah fu mu dee tàmbali bureau politique ñoo jël seeni responsabilité waaw Bassirou Diomaye Faye bind ci coalition Diomaye président bureau politique tontu ko tontu bu sap ba tere bu nag waxuñu ko sax président Bassirou Diomaye Faye ne ko li nga bëgg amoo prérogative yi dégg nga tontu ko tontu bu sap waaw kon lan nga gis mooy Diomaye jël na position bureau politique jël position waaw ñu jékki-jékki ñu ne Diomaye mi jël position ak bureau politique mi jël position daje nañ waaw mais lan ngay xaar mooy kon Diomaye moom ci continuité leetaram la nekk ci continuité lettre bi mu bindoon damaa fal Mimi Touré na ma dajaleel mbooloo mi bureau politique ne mënoo fal Mimi Touré dajale mbooloo mi d'accorduñ ci Mimi Touré duñ ànd ak ñun mais buñ dajee kay kon bu dee normal li war a nekk na mi Diomaye daa war a nekk ci continuité am bureau politique nekk ci continuité am suñu demee ba daje nag ku ci génn ca la nga newoon nga génn Diomaye da lam newoon génn na ca ndax nee na la mu waxoon bàyyi na ko wala nga ñun lañ waxoon génn nañ ca Mimi nangu nañ mu jiite ñu mais mënoo génn di layam yi déet alhamdulilah lañ wax non alhamdulilah jooju nag man daf fekk man comme xeex bi maa ngi ci biir lépp maa ngi koy topp waaw mais ñoom ñoo demoon non Cheikh Bara xam nga man am na ñu njëkk a dem ñooñu am na ñu njëkk a dem waaw ngañ dem ba ñoom ak Ayib Daffé njëkk nañoo dem ci Diomaye seeti ko en tant que nit ak frère parti waxtaan ak moom pourtant lañ fa wax lépp xam naa ko lañ fa wax lépp xam naa ko xam naa ko mais waxuma ko parce que seen réunion secret la dañoo demoon di seeti Diomaye secret noo def ba xam ko mais xam naa ko soxlawul ma koy wax mais lañ waxante dama ne non soxlawul ma naan fii laa ko jëlee man samay source du ma ko wax mais la ñu waxtaan ak Diomaye laata bureau politique di dem lépp xam naa ko pourtant toog naa fii wax naa fu ne mais waxuma ko parce que loolu amul solo ma naan diw ak diw seetante nañ nangam mais bu fekkente ne bureau politique dafa dem seeti Diomaye génn na cell wallaay duñ ma ci dégg mais dañoo génn di manipuler man nag ma wax nit ñi li xew oui léegi nag ñoom départ gaynde bi ñu def arrivé muus loolu moo dul waxi dara arrivé muus oui bureau politique mais lañ lettre bi ñu njëkkoon a bind dafa mel ne beneen bureau politique moo def lettre bu démb bi yow kay yaa bindoon jël sa position attaqué kay booy bindaat dafa war a am suivi ñun kat Diomaye waxoon na nangam ñu bindoon ko nangam ginnaaw bi ñu dajee nangam xew na mais mel na yow Diomaye moom boo bind lettre da nga koy ñemee mais boo fa demee da nga koy ragal luy loolu mais luy loolu man ñun gis nga bureau politique man
awma pour dégg naa ñu bari di wax ay dañoo génnee waxtaanu biir nekk génnewuma waxtaanu biir nekk ñoom ñoo génnee waxtaanu biir nekk parce que ñoo génnee alhamdulilah waaw alhamdulilah sant yàlla la Cheikh Bara. waaw man tamit la fa xew wax naa ko waaw buñ yaakaar na ñoom buñ toogee fenn di wax nit ñi duñ ko yëg yow da nga wax ne lii Cheikh Bara ngir forcer leen ñu wax dëggantaan. ñu wax damaa bëgg non yow li ngay wax yow dafa am foo ko teg ne lii lañ fa wax wala da nga leen a bëgg a forcer ñu wax li ñu wax. li ma wax kay moo fa am moom moo fa am mais ñoom ñi demoon yëpp nee nañ loolu amul fa. déet kenn moo ko wax indil ma kenn ku ne waxu ko non dañ ne fekk woo jotaay bi déet wax fekkeewu ma ko loolu koy ñëpp xam nañ ko man bokkuma bureau politique mais li ñu wax noonu waxu jomaay waxu ko déedéet loolu kenn du ko wax kenn ku ñemee taxaw ci ñoom du ko wax amul jomaay wax na ko c'est que ñoom merewuma leen lu tax parce que jubluwuñ ci woon dara loom alhamdulilah jeeg cëpp li ñu doon def noonu jubluwuñ ci dañ doon dil jomaay da leen a def ci saak téye nara dem ak ñoom ma jàpp jomaay yeewi saak bi génnewaat leen jomaay da leen a woo jël position yi mu jël jomaay da leen dugal ci saak cib saak la leen jël da leen a yónni jomaay dafa jël point bi mu jël mook Sonko ñu ngi bras de fer fii mu jël loxo bii jox ko waa bureau politique jox leen ci lu neex pour ñu joxal ko nit ñi bàyyi tàngoor bi ñu koy yan moom loxo bi ci des moom mook Sonko ma ngay bras de fer fee loolu la bëgg a def bi muy dalal bureau politique uniquement pour que bu waxee li muy wax ba pare dëgër fi mu dëgër ba pare ne waa Sonko suma frère la Sonko mooy jomaay mooy Sonko bu ko defee gars yi génn waaw nee na jomaay mooy Sonko mais alors après jomaay mooy Sonko nga xam ne da ngaa bëgg a def sa parti parallèle ci biir parti am te boo amee doole rende ko ci politique jomaay mooy Sonko boobu dañuy wax ñu mais man biñ ma waxee ñoom bi ma bindee dañoo wax ma ne leen yéen def leen dànk jomaay da leen a yónni li neex li leen bëgg ngeen waxal ko nit ñi xam nga lu tax ma jóg 2 heures du matin di bind waaw fajar xamoon naa ne bu yeewoo da koy jox journal yi technique boobu maa ko jàngal moom jomaay maa ko jàngal man ci politique yaa jàngal lan billaahi keroog ba ma koy jàngal Omar Gueye ngi toog waaw dégg naa la nga naan maa ko ne bu effectivement xewee ci bëccëg gi waaw defal réaction ndax journal yi suba si keroog bi ma koy wax bañ fi yaa ngi toog Omar Gueye këram maa ko jàngal technique boobu xamoon naa ne bu gaa yi génn muy def technique bi yaa ko jàngal waaw dalay woo wax ak yow bu paree jël li mu bëgg mu génn jox koy journal yow nga noppi di jéem a kuul moom li mu bëgg mu génn mu njëkk a génn bu ko defee ñu ne Sonko ak Diomaye juboo nañ fekk yow li Sonko bëgg defoo ko nu ngeen di juboo oui Diomaye dama koo xam de pourtant Guirassy nee na démb conseil des ministres waxtaan moo fa am ambiance bu extraordinaire xam nga Guirassy daal man conseil des ministres du ma ci dugg foofu donte moom foofa sax lu fa xew xam naa ko waaye premier ministre bu dem conseil des ministres du xibaar waaw te liñ jotee du affaire conseil des ministres affaire parti politique la Guirassy bu mu jaawale quoi waaw Diomaye dafa ñëw ci parti politique gu Sonko bëgg a defar parti parallèle ci biir parti bi ñu lànk noonu militants yi ak responsable yi kooku man coow loolu mën naa bañ a yegg conseil des ministres mais ci parti bi moom looloo fi am mais Cheikh Bara lu tax yow attitude bi nga am nii yow rek yaay ki nga xam ni yaa ko am ci biir parti bi waaw lu tax yow les autres ñëpp rangé wu nañ alhamdulilah waaw mais yow nga bëgg a taxaw man ma nekk ci taxawaay 11 bi bi lu tax lool gaa yi nekk ci alhamdulilah ma nekk ci 11 bi la waaw lu tax lool 11 billahi mina seytaani rajim waaw mais mënoo wax ne da ngaa nekk ci biir parti bi ñëpp yaa waaw léegi nag man li may gën a gis xam man Amadou Ba léegi gis man gis naa baal man wax Amadou Ba gis naa ko muy wax Amadou Ba waaw du ma ko wax daara man yàkkamtiwuma moom sama waay la xam naa ko xam naa ne mimi adduna du yàgg ba Amadou Ba topp mimi man xam naa loolu waaw adduna du yàgg ba Ndiagne Demba Touré topp mimi adduna du yàgg ba Fadilou Keita topp mimi adduna du yàgg ba Pape Alé Niang topp mimi Diomaye man yàkkamtiwuma li may xeex gis nga man attitude bi ma jël xam naa ko man te billaay wallaay ñëpp dinañ ñëw fi ma ne xam nga am na jaaroon nañ fi maak Omar Diagne may wax ñëpp di ma saaga bàyyil Omar Diagne anamu léegi man politique dama am lecture politique dama am man xam naa fi ma jëm Diomaye Faye li muy def képp ku conscient ci li muy def comme man di nga xeex ak moom boo bëggee xam gravité bi rek mooy Sandiogou yoral 1000 milliards rek na da ngay defar gouvernement parallèle ci réew mi ba xam Diomaye dana la ci bàyyam déet defar say ministre de l'intérieur rek defar sa armée bopp dana léegi Diomaye nag dafa dem palais bi neex mu ne day defar parti ci biir Pastef te parti boobu yaakaaroo ci lu dul rocc suñ militants yi rocc suñ dirigeants yi def ci partem bu demee ba élection maire yii di ñëw li ma lay wax nii lay demee man xam naa lépp
bu demee ba élection mairie yi demee yox Sonko Pastef demut coalition Diomaye mooy dem. kuy wax lool. Diomaye. voilà waaw. billahi élection mairie yii di ñëw Diomaye danaan Sonko bu Sonko nangoo Diomaye am parti parallèle ci biir suñu parti da koy wax ne ko Pastef du dem en tant que parti Diomaye coalition mooy dem bu Sonko nangoo Bamba Fall mooy nekk suñ maire Médina man maa la wax lii tey bindal denc. wala ba non non Pastef demul moom loolu moom duy wax quand même nag. dama ne la waa léegi Diomaye lu muy doyee coalition bi pour bu élection yi locales yi ñëwee mu toog seetaan. waaw non mais 1+1 égale 200 jóg nañu analyser politique lan lay doyee coalition lu dul bu élection ñëwee day toog seetaan du seetaan mais day bàyyi Sonko mu dem ak parteem jël lépp da koy wax ne ko coalition bi mooy dem su coalition bi di dem Diomaye ak Mimi ñooy diriger Sonko du diriger. Diomaye ak Mimi. waaw Sonko ak Diomaye ci xeex lan jëm ku yebu teel a tàmbali parce que Diomaye mi ngi dajale ay yat ak i kuuram. bu ngeen naan non nan waxtaan yow ku ñëw ci parti jàmbur ne day diriger dafay def parti parallèle nga ne nañ waxtaan ak moom looy waxtaan Diomaye li muy teg mairie bii di ñëw day wax ne Pastef demut coalition Diomaye mooy dem Sonko nangu nu dem mu yóbbul ñu Bamba Fall moom dèjà tege na Pape Malick Ndour tege na man maa la wax lii nag man maa la ko wax. tege na fa. mooy nekk candidat wu Diomaye. Pape Malick Ndour Médina. Bamba Fall Bamba Fall. Pape Malick Ndour ca ngin gi neew ak ñoom Maguette nu mu tuddati Issa Sall. waaw Diomaye ñoo ñëpp dajale na leen ba teg li muy xaar rek mooy bis bu rafet. yow Sebaat li nga wax di foo ko yëgee yow. li ngay wax dencal rek man kay lu ma la wax dencal xam nga ne yow Diomaye monté wutub coalition pour seetaan day monté coalition pour dugg su demee bu fekkee Sonko bañ na xeex bi foofa lay neexee su boobaa ñëpp yoo ko jóg naan tere mais jaar na sa kaw ba pare fii la noor a bañee sëñ Mbàkke Soxna Lo daa am ku mas di booy bi daa toog ci kanamu sëñ bi mu ne ko jox naa la sama doom ji àdduna ak àllaaxira day toog ci daara ji booy bi ne ko déedéet papa tooguma de sëñ Mbàkke ne ko bañ de moom ca bañukaay ba waaw fii nga bañee moom baax na waaye bañ ca bañukaay ba la ñuy bañee mais bu ngeen ko bàyyee naan waaw suñu frère la entre sœur et parti te nag gis nga politiciens yi gis nga cohérence mooy politique ñun mënuñoo bindub leetar attaqué Diomaye bindaatub leetar di layam il faut ñu cohérent gis nga Sonko lim ma ne politiciens yëpp mooy cohérence rek. kon yow Cheikh Bara yow jàpp nga ni Mimi dana am ndam ci li nga xamante ni bii mooy. non léegi Mimi du ci am ndam. waaw donte nag Mimi sax man. dama koy xaw a déet yow kay boo demee ba ne. waaw non baal ma wax la rek kay moom xam nga li nga bëgg ak lii am bokkul. waaw moom laa wax démb waa bureau politique ma ne leen li ngeen bëgg a dégg. ngeen di wax waaye waxu leen li ngeen dégg. waaw Diomaye mu ñëw ne Sonko respecté naa ko sama kilifa la moom laay topp ci politique lu mu wax laa wax loolu ngeen bëgg a dégg waaye déggu leen loolu. déggu leen loolu Diomaye mu toog di waas Sonko ngeen gis di ko attaqué sa dinaa ci ñëw suma noppee continue kii bi ndax Mimi dina am ndam nga wax wala du ko am. waaw Mimi du ko am. du dara waaye maa ngi koy jéggu waaw da nga may may nag saa njóogu ma jéggalu Mimi. jéggalu Mimi waaw publiquement ak Diomaye Faye ak Abdourahmane xam nga lu tax. Diomaye ci maninam la dem. waaw Abdourahmane ak Mimi lu leen waaye wax daa tooñ. waaw dama leen a tooñ. ndax bu fekkoonte ne dañ ne sàcc bi. daa sàcc koppar fort bi. waaw sàcc bi loo ko def moo la tooñ. waaye bii yoon nag koppar fort bi moo dem ci sàcc ba. waaw maanaam koppar fort bi moo jógee fi mu nekk dem ba ca sàcc ba léegi yow saawe bu loolu loo wax sàcc bi tooñ ko moo dem ba ca sàcc ba bu njëkk dañ daan teg nii président de la république toog. waaw parti yi di ñëw di rallier di ko fekk si. waaw ñu naan parti baa ngi yaatu waaye bii yoon maanaam Sonko moo ñëw tëj kër gi. waaw transhumance mënta am ñu toog 18 mois kenn mënta transhumé président bi dem transhumé moom. waaw jógee ci politique bi dem fekk transhumé opposition ba dem transhumé bàyyi na fi ñun parti au pouvoir. kon loolu maanaam situation spéciale la. waaw man nag Diomaye dama ko xaw a yërëm. entre moom ak Mimi dama nuru ku ñu def kiwinet. kuñ def kiwinet. kuñ def la. mooy kiwinet xam nga ko. kiwinet mooy la parti bi kiwinet la. waaw dañ lay xoy. dañ naan la ñëwal gana. ñëwal di saa ndaw su doon wax xaw ma coro xaw ma naan la ñëwal gana lii moo dàq fii laa ilaaha illallaah fii moo neex. nga bàyyi li nga yoroon topp leen. waaw. boo demee. doo fekk doo seulement doo fekk dara waaye dañ naan la léegi toogal nga indi keneen.
toogal ngay digga léegi bu ngeen amee question Omar ak. léegi sooy bu non la léegi xaaral ma wax la rek ba pare. Mimi Touré maanaam gis nga histoire politique Diomaye dafa war a xamaat dara. gis nga politique. yaa ngi fàttaliku Ablaye Wade. ak Moustapha Niass. Moustapha Niass Ablaye Wade dafa def ci benn sommet fii daan ne ab Ivoirien di wax ci booloog Afrique daan ne ab Burkinabé. France la gën a amee jàmm ci Côte d'Ivoire. waaw. Ivoirien yi mere ko. Moustapha Niass dem Côte d'Ivoire ñu laaj ko mu ne waaw da ngeen comprendre Ablaye Wade fi mu doon waxee. Idriss Seck daan ne Ablaye Wade Moustapha Niass da laa rep respecté wu la na en tant que sa premier ministre. xaw a wane kuy wane ne da ngaa xamul état. kon yow kii yàpp na la ba pare. waaw. daal di tàmbalee bu nu xataal Moustapha Niass. daal di ne léegi day def maanaam nouvelle majorité. yaa ngi fàttaliku loolu nouvelle majorité. Idriss Seck loolu la théorie woon. mooy dañoo amul majorité bu ñu fal. dégg nga mooy ñoom Moustapha Niass ak ñoom gaay ñoom bàcc li léegi ñooñu dañ leen di dàq. wut nouvelle majorité. ci lañ andi ay Mbaye Diouf Thiès ak maanaam duub transhumance PS yépp. waaw dugal leen PDS. loolu moo nekkoon technique bi defoon entre kii bi booy xool moo nekkaat nii. dañuy ñëw ne ko Diomaye Sonko da la respecté wul. waaw amul ci yow respect xoolal ni muy waxee ak yow xoolal ni muy lii. léegi fippul booy fippu rek ñu ngi taxaw fee yor seen transhumance. bëgg la koo indil. waaw. loolu mooy technique bi nga xam ne moom lii la politique benn base de données la ñoom Mimi Touré. xamuñ politique. waaw daanaka ñoom liñ doon jàng bu yàgg rek lañ lay tari. ndax dina marché du marché ñoom seen yoon nekku ci. mais moo tax Diomaye moom lii muy def. man de dama koy woowaat mu dellu si. du ci am ndam. te dana ci ñaaw goo xam ne. maanaam kenn mënta misaal ñaaw gi. ñaaw gi mooy. waaw. Bassirou Diomaye bu ma nee taxaw parce que Diomaye tamit nañ waxante dëgg dañ koo may espace bi muy defee li muy def. espace. waaw ban espace. espace bu muy naxee nit ñi. di ñu SofaScore, live sports scores. taxaw xeex ceeg moom. mooy yow nga bokk ci parti politique. waaw parti bi am programme. waaw programme parti boobu di dox ba Sénégalais yi bëgg programme bi fal programme parti bi. Diomaye bi mu faloo ak léegi képp ku bokk Pastef Diomaye bàyyi na la. bàyyi na la. wax ma kenn nit laa la wax. ku bokk Pastef koo mas a gis Diomaye wax ma kenn mësta recevoir nitu Pastef. mësta toog ak benn bànqaasu Pastef du Moncap du Modap du Mujib du keneen. dégg nga. waaw mësul leen a recevoir amul ci ñoom soxla maanaam da leen a bàyyi dem wuti ay nit yi boppam wut ay nit ñu beesam toog. loolu Pastef nangu ko. waaw biñ nangoo loolu ba loolu tegu ñu ne nañ defar gouvernement gis nga bi ñu defar gouvernement dafa fexe ba gouvernement bi li ma leen di wax nii nag ma analyse politique la. waaw bi muy defar gouvernement seetlu dafa fexe ba nga xam ne gouvernement bi Sonko bi genn wàll gi la xam am seen numéro téléphone xam leen geneen wàll gi Sonko xamu ci kenn. ah bon. waaw premier gouvernement bi mu teg. waaw genn wàllu ministère yi Sonko xamul leen xamul fu ñu jógee. tabbu daaxe fii dabbu daaxe parce que li mu bëggoon mooy Sonko téyeb xaaj mu téyeb xaaj bi mu ñu jógee ci ministère yi. DG yi képp koo xam ne daanaka rek maanaam yor nga poste bu baax. faluñ la parce que Pastef mais dañ la fal parce que copain Diomaye nga. loolu ñun ñëpp jëwee nañ ko Diomaye yi ngay fal copain mi rek. ay copain. waaw képp bu dee Pastef nga bokk. waaw bokk ci Baye Faali Sonko yi wala kuñ xam ci Sonko nga xam ne kuñ xam nga. waaw mënoo baax fas ba romb PCA. waaw xoolal PCA yi maam Biram Waaj PCA la Ousmane Diagne Nguuda Mbuub Sadiq Top docteur Cheikhouna Bey Faala Fleur Habib Sy dégg nga Jamil Sané ñëpp maanaam fenn la leen takk teg mooy PCA. parce que lu mu bëgg mooy xalaat na ne bis dina ñëw mu wor leen su leen woree bu ñuy baji bu ñuy génn du metti ci moom. nii la def léegi bi mu ci jógee maanaam loolu def na ko mu jàll mu jóge ci tàmbali di jël nooni Pastef yi di entretenir parce que coalition bii man Diomaye gëw ma ne. waaw keroog bi muy takk biñ koy fal. waaw moom fekk na jël na décision bu toogee war Pastef parce que ñun ci digg wax ji Omar Diagne mujj ci Sonko ci Diomaye Omar Diagne. waaw bi mu génnee bi ñëpp naan Diomaye Sonko. moom dana woon Diomaye kon ci Diomaye la ko déggee. Omar Diagne. waaw
ci jomaay la ko dégg. waaw léegi jomaay yii la teg ñëpp nangu ko mu jekki-jekki maanaam tàmbali nag léegi ne damaa war a dëkk ñiy guerre bi nan laay def mooy damay dem jël Mimi Touré nga xam ne man Mimi Touré doone ma ay nit ndax Mimi Touré Pastef bëggunu ko. waaw PDS bëggunu ko APR bëggunu ko waaye maanaam bañ na Sonko bañ na ko. keroog bi mu ko bëggee fal Sonko ne ko ne bu ko fal mu lànk Mimi Touré bi ñu ko falee jël na liste ay nitam de jox jomaay ne ko falal ma ñii jomaay fal leen Sonko lànk na ko du ñii duñ leen fal jomaay xam na ne Sonko ak Mimi duñ nuyoo mu ne comme damaa war a xeex ak Sonko baal ma wut ko ñemee. loolu nga yaakaar. li daa man kay li may wax man ay feelaay wax. jël Mimi Touré teg ko parce que Mimi moo ñemee Sonko loolu dong la koy doyee. Mimi ñemee Sonko waaw. léegi loolu ci la toll nii ak lenn mooy biir Pastef jàpp na ne directeur yu bëri danañ bàyyi Sonko topp ko. ministère yu bëri danañ bàyyi topp ko. xëy na mi ngi am nay député yu mu jënd mais député yi moom kooku garantie laa ci joxe man assemblée laa mën a assuré xëy na militants yu bëri am na leen. léegi su ma attaqué Sonko damay xaaj parti bi. lu baax li ma lay wax stratégie Diomaye su ma xaajee parti bi léegi balaa ma ko attaqué nag maam seema laay teg mooy damay fexe ba nga xam ne dama naan xam nga Diomaye bi mu njëkkee taxaw daan ne waaw rapport yi dañ koy jënnee kon ñi rapport épinglé la doon def signal ku jóg mu ne la da ngay dem haute cour de justice de yow waaye man woote naa jàmm ci réew mi premier ministre moo nanguwut dégg nga waaye garaawul dinaa xool nu ñu def ba mu oyof bu ñu la waree topp ci 100 milliards ñu topp la ci 100 millions looy def da nga boo ñibbee da nga naan Sonko ma bëggoon a rey Diomaye ma dimbali ay Mbagnick Diop. mais Cheikh Bara ni ngay wax nii la demee. mais yaa ngi ci penc mi. sa xalaat ngay wax ni bàyyil sama développement rek. Mbagnick Diop suus gisoo ñu def ko loolu. ay Wally Seck waa APR ñépp da ngay dem wuy ji ñu tegal la benn affaire bu ndaw nga dem toog sa bopp yow da nga naan Sonko moo ma bëggoon a tëj Diomaye moo ma sauvé Sonko nee na ñi ñuy tëj ñëpp maanaam nga ciy defar sa image di yàq sama image dégg nga soo ci jógee homme d'affaires yi da ngay jékki-jékki ku mel ne Mohamed Dieng nga kale ko ci dossier jaar ci suuf ne ko dinañ ko régler affaire bi sedd mu ne Sonko la mere ko looy def mooy Sonko dem na fi mu ne nii ba nga xam ne journaliste yëpp ko bañ daanaka amuti sëriñ si waxuñu ci moom dara politiciens yi waxuñu ci moom dara mu desee patriotes yi làmmiñu daaroog asoraak ku sëqat dem kaso su ma ko téyee foofu balaa 2029 patriotes yi doo nga la dese ñu bakku suñ ko bàyyee man 2029 bu ma taxawee ne ko léegi damay dem nekk candidat buy xeex ak man kuy xeex lii mooy schéma bi Diomaye tëral